Sénégalais, c'est le Sénégal dans le web. Jorlen Khibar yu werte wo ci anam yu gaw ñu sét ko sét atal ko Sénégal web. C'est le Sénégal dans le web. Waaw ministère bi la gis nañ ko mom wax deug yalla gis nañ ko mu def ay yité wax deug yalla ndax comme ni la ko ay morom doon defé non la ko defé wax deug yalla ndax ñun bisub serigne bi rek la nam ñun nak suñu sañon wax deug yalla mu jaar fay morom jaar wax deug yalla def nako ñing koy sant bu baax ci yité yim dag ñew Touba gi wa lo ta ma sancé wax sax ndax wax deug yalla lim def ni momit lu reey la ci man mi ndax man mu xéb mu yor tabal ji di takalé bëgg yegg fofu sama morom yegg yeggima yegg man lu reey la ci man wax deug yalla ndax comme ni nga def ni xol nu ni wax deug yalla amuñu ko won mais mu ñomit wax deug yalla li tax ñun ndaw ñuy rayante ci ñom quoi ñu jox nu suñu wacc wa ñu net waaw sant nañ ko ci bu baax ci loolu mu def nonu boole ñepp yamale ñepp ñun de wax deug yalla wa Touba mom seen jambot bari wul wax deug yalla ndax ñun serigne bi moy suñu lepp dal am nañ ko nu waxal am nañ ko ni defal liñ bëgg dal moy bagage bu doy ci magal gi soble bu doy pomme terre bu doy diwlin bu doy lepp doy wax deug yalla lo da lan soxla ci magal yi ñun mom amuñu lu ñu joy na bagage doy rek te wax deug yalla neen gisee ni tamit bagage seer na mom han non bagage la ko sunu jaan parce que bagage beurul waye bagage seer na tamit parce que so lo xol ni lo daan waye nak jamaa dama bëgg mu wañi bagage ba xalé goor yi am ci dara mbay doon demi sama dooma ta njaami wax deug dafa xawa seer de leen ko wañi bagage yi wañeku ñun jaay kat yi ñu mën ko jënd ndax luñ daan jënd ñaat témir tay ñu ngi koy jënde ñett témèr kaani ñu ngi ko daan jënde 1000 francs ñu ngi koy jënde ñent témèr dakar ñu ngi ko daan jënde témèr ñu ngi koy jënde témèr ak juroom ben fuk te lool lepp yokku gi la nako jamaay wañ jamaay nak gis na sama jaal bi na ci wax mom la ko tudde soora ndaw la tudde dekk mbacke bari waaw ma ngi sante jamaay bu baax lu bari nak wañeeku na ci rew mi barke serigne touba di dugg ci luma yoré sama njabor rek lay wut sama xalé bi nak mom bëgg na ngeen japp ci njaay mi mu wañé ko ñom ñepp nak Serigne Touba la ni liggéey ta ñofi nek di wax ni rek mais xol ñu ko bëggoon ba tay tay lay gum bëgg amul kenn ku té courage ñoo xolal mu doon doon rek japp la doom adamay quoi fim tégon tankam demb na fa gëna tek tankam tay ndaw ñu demb lañ ko gënon bëgg tay ji lañ ko gëna bëgg niñ ko bëggoon demb billahi tay lañ ko gëna bëgg barke sayyidina muhammad amul daw amul arrière ñu ci gënaawam bu bëggee 3e mandat sa ñu jox ko Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jorlen Khibar yu werte wo ci anam yu gaw ñu sét ko sétatal ko Sénégal web. C'est le Sénégal dans le web.